waaw salaam gars yi di leen bëggee di leen siyaar baax bëgg bàyyi la làmmiñu askan wi gars yi tey nag damay ñëw ci benn vidéo benn gaayen boo xam ne dafa jëfuur ñu koy wax Abdou Karim Gueye dafa jëfuur de danaa leen tegal vidéo bi ngeen déglu nag lan moo tax Abdou Karim Gueye kurum xaq jëfuur gars yi man de bëgg bàyyi damay sant yàlla ci sénégalais gi ma def damay sant yàlla ci gëm gi ma gëm ne man ab sénégalais laa damay sant yàlla ci xeex bi nga xam ne moom lay xeexal Sénégal di ko xeexal sénégalais yi ma ci sant yàlla bu baax feer ci nag te billaahi sama drapeau du mu ko cub mukk ci àdduna je suis sénégalais 100% lijjantiwuma leneen lu dul Sénégal gëwuma beneen réew bu dul Sénégal intérêt Sénégal rek laay xeex intérêt Sénégal rek laay xeexal gars yi ñu déglu Abdou Karim Gueye dafa jëfuur newoon naa leen pël Fuuta la déglu leen Abdou Karim Gueye problème te ñoo xam ne dañoo am jom pël Fuuta yi dañoo am jom 4 heures du matin la ñuy jug musuma gis pël Fuuta bu nekk nervi musuma gis pël Fuuta bu nekk tricheur buy sàcc musuma gis pël Fuuta boo xamante ni da ngay xëy nekk di nelaw ba 4 heures si ngoon musuma gis pël Fuuta bu jaay yamba musuma gis pël Fuuta bu nekk nervi gis ma raison bu tax ñuy manqué de ces pël Fuuta yi quand on parle des papiers là ci maire bi bu ñu jëlee ay papier jàmbur di ko jox keneen kan moo leen ko jox pël Fuuta yi est-ce que pël Fuuta yi ñoo dem ci maire yi nekk fa jël seen papier jël papier jàmbur di ko jox papier sénégalais di ko jox ay guinéens donc il faut respecter les gens respecter les nit yi pël Fuuta yi ay nit yu diñ lañ gëm seen liggéey gëm yàlla ñooy jiite ci jàkka yi ñooy jiite ci jàkka yi ñooy c'est-à-dire liggéey yu baax yi liggéey yëpp ñoo koy liggéey bis bu ñu téyee seen loxo rek mooy loolu alxuraan bu baax bi sax pël Fuuta yi ñoo koy jàng fii nii dañuy wante dëgg rek waxuma nag amul ñu jàng alxuraan amul ñu jàngal alxuraan Sénégal mais respecté leen pël Fuuta yi Guinée boo topp ay maamam dugg Sénégal Sénégalais boo topp ay maamam dugg Guinée kan moo mën a tàqale Guinée Mali ak Sénégal kan moo mën a tàqale kii donc nañu respecté pël Fuuta waa gars yi dafa naa déglu ngeen kaddu Abdou Karim Gueye xurum xaaxa yi waaye nag dafa jëfuru comprendre nañ ko jëfuru foog mu am nag parce que Olof Ndiaye nee na bant du yàgg ci géej ba tax mu nekk jën Olof Ndiaye nee na bant du yàgg ci géej ba tax mu nekk jasit déedéet Abdou Karim Gueye ñun xam nañ ne pël Fuuta nga sa bopp ngay défendre sa ethnie ngay défendre waaye ñun ay sénégalais lañ Sénégal la ñuy xeexal moom la ñuy défendre gëmuñu lenn lu dul Sénégal gëmuñu kenn ku dul Sénégal Abdou Karim Gueye lépp lu mu la jaral nag pour nga def nga boot pël Fuuta yi rogganti leen défendre leen ci réew mii ni seen nekkin bi ñu fi nekkee bu jaarul ñun jaral nañu lu ko ëpp ñu jàkkaarloo yow xeex ak yow ba lu mu laaj ñu mun ñu def ko réew mi carte de séjour dana fi am parce que sénégalais yi ñoo ko demandé demande sociale la suñu frontières yi danañ ko tëj pour képp ku fiy duggate ñi xam ko ñun loolu la ñu wax beddiwuñu kenn xasuñu kenn saagawuñu kenn waxuñu kenn lu ñaaw lu dul dañoo bëgg ni réew yëpp di doxee Sénégal doxee ko parce que doomu sénégalais yaa nga bitim réew di dagg ay carte de séjour ñi leen di fayloo ay taxi di fay lépp bépp droit ca réew ma ñun suñu réew mi lañ soxla képp ku fi duggati nga fay droit ñi jiital intérêt Sénégal doomu Sénégal yi mën a yëg seen bopp ci réew mi waruñoo jël am réew di jaay kayitu juddu yi di jaay suuf si di jaay lépp nga teg ci sa bët mu leer na loolu du avenir u réew mi ëllëg nga taxaw di défendre ñooñu kon Abdou Karim Gueye sa ethnie ngay défendre sa xeet ngay défendre Abdou Karim Gueye xurum xaaxam ñin duñ cub mukk suñu drapeau Sénégal su soxla woon suñu bakkan suba ñu jox ko barke alxuraan yi karim billaahi walaay tallaay nga ne doo gis nervi pël Fuuta doo gis Abdou Karim Gueye bandi yu mag yi Sénégal fi yëpp ay pël Fuuta la ñoom dof ndayee consort boobu yëpp Abdou Karim Gueye def katu ñaawteef yu gën a bon ñëpp ay étranger lañ dëkkuñu fi kon soo taxawee di wax loolu yow Abdou Karim Gueye li ngay wax du dëgg man maa ko wax li ngay wax du dëgg ok li may tëjee nag mooy Abdou Karim Gueye nga ne ñin dañoo ñàkk jom ñin sénégalais yi parce que duñ jug 6 heures du matin doo gis nervi boo xam ne pël Fuuta la ak nangam ñoom amuñu nervi ñoom daal ñoom ñëpp a baax ñoom ñooy jàng sax alxuraan bu baax bi ñoom ñooy jiite jumaa yi ñun suñu imaam yi suñu sëriñ si daal maanaam su gàttal tekkiwuñu dara jiitewuñu dara loolu nga gëm waa d'accord réew mii de ñu ko tabax ñu tabax réew mi ba ñoom ñi xemem réew mi dawee seen réew bëgguñu fa dara di ñëw fii nii xam nañ ne am jom ak ngor ak bëgg diine moo tax ñu tabax suñu réew mii nii ba ñoom mënuñoo toog seen réew daw ñëw fii waaw yow nag Abdou Karim Gueye ñàkk jom gi nga ñàkk jom moo tax nga jàpp ne ñëpp a ñàkk jom sénégalais yi ñàkkuñu jom de yow yaa ñàkk jom yow Abdou Karim Gueye yow yaa amul jom sa bopp parce que yaa jël wax bëgg ko def liggéey te wax du liggéey sa putu xata gi nga war a toj dem liggéey yow Abdou Karim Gueye sénégalais yi li ñu bëgg mooy am ci réew mi parce que réew mi ay sénégalais ñoo ko moom waaw pour muy leer. maaleykum patriote yi maa ngi leen di bëgg di leen ziare te di leen ñaanal jàmm espace nag bii nii képp ku fi wax waxi réewande ci kattanu suñu borom dinañ la tontu réewande ba nga xam ne ñoo la gën a teppeeku ñoo la gën a réew ñoo la gën a xam ni ñuy réewee ñoo la dàq liggéey ñoo la gën a am sañ-sañ yow Abdou Karim Gueye yow laay waxal
il faut nag ngeen jox cër sénégalais parce que man Abdou Karim Gueye man finalement mënatuma xam yow xaw ma ban genre nga xaw ma lan nga bëgg parce que nee woon nga da nga bokkoon ci combat bi ci état bi di xeex ba nit ñi jàll ba gars yi gagné gis nañ boobu ba léegi yaa ngi asar na wu ci kaw ñu toog nga xam ne kenn ku nekk ci boppam seen bopp moo leen ñor ndeyam réew mi ñoru leen barki alxuraanul karim genre yi réew mi ñoru leen boo xam naan mouvement nitu dëgg di kaalaw di musóoru di réewlu heure bu ñu la dëppee micro ngay waxi xamadi barki alxuraan duñ la ko may boo fexee wax xamadi dañ lay saaga sa ndey te doo ci man dara parce que nag man gis naa ne yow da nga réew quoi yow boo taxawee nit ñi wax ci Guinée yi yow bu la neexee àndal ak Guinée am nga ci droit mais boo taxawee nga ne Guinée yi ñoo téye koom-koomu Sénégal ñoo dàq liggéey Sénégal ñoo gën a am jom alxuraan ju baax sax ñoo koy jàng yow yaan amul ndey liggéey saa bu ñuy def vidéo ñu ngi suñ liggéey di liggéey ñoo la gën a teppe ko gën la dekk ay responsabilité barki alxuraanul karim ëpp la ndey njariñ ci réew mi téeméeri junni yoon yow lan ngay liggéey musuma gis sa bureau musuma gis dara taxaw rek di fen bu ñu waxee yow ndey yow bu ñëpp meloon yow Sénégal doo parce que mënoo ndey liggéey critique rek te doo teg ay solution yow concours international boo mas a gis Sénégal raafale na ko andi ko fi ci liggéey bi Sénégalais lu na nga ko mën a wax ba mu des nangoo liggéey dañuy liggéey ba génn télé yow ñoo la gën a nekk ay xale te barki alxuraanul karim ñoo la ëpp njariñ ci dëkk bi ñoo la ëpp lu ñu réaliser ci dëkk bi téeméeri junni yoon kon nag di ngeen ñu nday respecté far force Abdou Karim Gueye di nga respecté nday sénégalais yi moomoo sénégalais yi bu ñu waxee nga naan nitu dëgg sa bopp rek ngay kaasal amoo nday liggéey ba pare yow saa bu ñu la dëppee ngay wax waxi réewande di traité sénégalais di traité sénégal di n'importe quoi loolu nag day arrêté parce que ñi fi nekk ñoo la gën a nekk ñoo la gën a am endurance ñoo la gën a nekk ay xale ñoo la gën a wér ndeyam genn wàllu nit nga da nga ñuy respecté far force wala dañ lay ñuus barki alxuraan fu ñu tasee ci taam dañ lay ñuus ba nga duul nga xam ne du ñu sa morom yow mënoo saa booy wax di traité sénégalais di n'importe quoi booy ànd Guinée ànd la Guinée yi mais réew mu nar a dox Guinée bu fa nekk ak ku mën di doon ku dul Guinée day fay carte ci suur far la force ànd ak ñoom mais tey bu ñu traité di n'importe quoi yow la mooy sa problème ak sénégalais yi par la suite man du ma xam lan nga bëgg yow critique rek te doo teg nday solution moomu leen nag sénégalais yi gouvernement bu bees bi comme ku leen contre lu na fëyi rek nga daw dugg ca di jaay wax réewande billaahi ñoo la gën a réew ñoo la gën a teppeeku ñoo la ëpp ndey doole gën laa wér wéroo ndeyam genn wàllu nit nga bul fontoon nit ñi respecteel sénégalais yi respecteel sénégalais Sénégal dañoo nangoo liggéey ñun saa boo ñu gisee ñu liggéey suñu vidéo suñu place lañ koy defee te ñoo la ëpp njariñ ci réew mi yow kenn xamul looy liggéey wër di duu la kat xamul looy liggéey ba pare bu ñu waxee yow yaa ndangu nday liggéey dem leen ngeen liggéey te bàyyi seen menaces yi ngeen def dem leen ngeen liggéey ndeyam am réew liggéey moo ko yor Guinée yeey aw maak ñoom problème mais par la force dañ leen di daggal carte ci jour ñu koy fay ci réew mi bu fekkee loolu moo la metti duulul fële alxuraan ñun dañu jàngal suñuy paana de mën nañ la jàngal sa ndey ba jàngal say mbokk barki alxuraanul karim yow yaa xamul lu kenn jàng français nga jàng xaw ma loo jàng taxaw rek di duul ñun ba jàng jotee lañ jàng ba liggéey jotee ñu dem liggéey bokk ci ñuy doxal réew mi bokk ci développement yi alors yow liggéeyoo amoo liggéey xëy di duul rek da nga doon way doxatul nga ba pare bëgg ñu moom di duul te doo gat Abdou Karim Gueye respecté ñu nag da nga ñuy respecté nag far force